attachez vos ceintures immédiatement ba xuloo dee xuloo ba tey xuloo Barthélémy Dias ak xërisatub Kocc bee dàq ci xuloo yi mbaa am ngeen jàmm xeexu njaaga lay doon du jeex 3 jours sax xeeb nañ ko am ngeen jàmm maa ni Sonko yee Sonko yee mu ni ku ma ci boole sa ngelawale way jur barke yow man xuloo jur basar ku ko yaa xam ku ma ci boole sa ngelawale way jur Sonko yee Sonko yee Sonko yee bay Barthélémy Dias yal na nga màgget gu mbal lafañ sil maxa di doxat rek biir buy daw màgget bu la jige fóon la rek ni la bu faatuwul sax naa rek coonam nga jàmma ay ñu ne moo tax ñu réew waa politiciens yi waxuma loolu de bàyyi Sonko nag vraiment d'ici 6 mois je vais quitter Pastef parce que réew mi nag mi nga mel ni bëyoo amul borom ba Barthélémy Dias la moo tax mu xëy ni en plein de la nii du ñu saaga ni ci faire pele ku corrigé yaa xam Sonko jomaay Sonko ko bañ ñuus la am nga jàmma maa ni sa ngelawali wayjur ak yow naa la coono Baye Bar kenn yebu laa di nga ko dégg ci wa zaahiran ak wa baati man ku corrigé yaa xam nga incité ñu ñuus la Sonko yee Sonko yee ñu ngi koy bëgg a def hymne national bu Sénégal Baye Bar kaama lebal la ko ba pare fayal la ko sa jikko bon na sa jëmm ji ñun ñoo ci doyal moo tax man ma lay woyal Baye Bar oye tàccul awul buggaan rëkku njug xër yëngal ngéwël fen rek ngeen de am ngeen jàmm sa jikko bon na sa jëmm ji ñoo ci doyal mbaa kenn yebu la yow Sonko yee waaw réew mi xanaa amatul armée de réew mi amatul armée neen def co man Sénégal amatul armée quoi armée nationale terre l'air mer suspendu wala Sénégal lan moo tax mu complexe ku siiw yow Sénégal lan moo tax ñu complexe ku nit ñi dégg yow alkaati bi war naa taxaw Baye Barthélémy Dias naa la turu Sonko laay bañ a dégg bu ma génnee ci biti ku tudd turu Sonko non armée nationale bu Sénégal nag buy ma neen def coono Sonko yee Sonko yee oh oya uyo Sonko yee ku ma ci boole sax ngelawali way jur yi xasaw xunn sax fii loolu xaalis mënu fii ne boo xooloon ku mel ne Bart tey maanaam bët bi ko sénégalais yi xool maanaam fi ne nii loolu bëgg na koo dindi mais xaalis mënu ko may fii ne Bart keroog mu dem jënd grand boobu bu weex tàll sol jënd yu weer takk teg ci mbarakiis maam nga koy xool muy gën a nuroog waga aw waga te fii ne loolu maam bu solee grand boobu ba pare day gën a nuroog waga te fii ne loolu mënu koo dindi maam moom milliards yi dëkk bépp bu ko defoon ci jëmm ji du tee boo ko xoolee aw waga ngay gis fii ne yooyu noonu il faut nit ñi xam ne xaalis du mayee loolu maanaam fi ne noonu dëgg la baat xoolal bu solee grand boobu bi ba takk weer yi ba toog moom fi ne nii li mu bëgg mooy bëtu waga bi ko nit ñi xool lay bëgg mu deñ mais bu solee grand boobu bi ba toog rek boo ko xoolee rek ngay lay doog a dur ak waga rek fi ne maanaam il faut ñu bàyyi xel loolu xam ne xaalis lim man bari na waaye lim mënut it bari na waaw maanaam mën ngaa jël alal ji bari def ko sa jëmm ji te du tax nga am crédibilité du tax nga nuróog nit ku baax waaw mën nga